góor jigéen benn droit képp la am ci sharia mooy nañ ko rey rek. borom nee na góor jigéen bàyyi ma la ba yàgg mu ne cim bàyyi maa ko tane. nee na yonent bi moo ni yéen jullit ñi yéen doomu aadama yi waxtu wu ngeen di dox ci kaw suuf ba gis góor jigéen ñu ne mu ne na ngeen rey siise bi ak complément bi. yonent bi daa toog naan yàlla na yàlla rëbb góor jigéen yàlla na yàlla lakk góor jigéen yàlla na yàlla rey góor jigéen yàlla bu mu texe ne di ko wax ba muy ñetti yoon. bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ba yàgg mu ni li ma gën a ragal li ma ragal lépp la ma ci gën a ragal li ma ragal lépp la ma ci gën a ragal ñu ne mu ni mooy mbirum góor jigéen ci sama xeet. moo tax suñu borom ni ilaa tafaluhu loolu xanaa ngeen taxaw temm ci lànk mbirum góor jigéen bu ngeen lànkul mbirum góor jigéen Sénégal dana mujj doon ay góor jigéen te boobaa nag takkun fitnatun fil ardi musiba dana dal ci seen kaw. ak yàqu boo xam ne